mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. ñaaw xale yi sax Sonko lañ bëgg safo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm mu mel ne nag Ousmane Sonko rek moom daal ñëpp rek ko bëgg ndax vidéo boobu ngeen gis vidéo bu reetaan lu loolu mooy waa ji heure bu waxee Macky Sall rek xar mi dat koy mbëkk heure bu waxee Sonko rek du ko mbëkk mu mel ne nag Sonko daal instant bi daal Sénégal dafay mel ne rek ab wàlli boo xam si ne wala ab sëriñ boo xam si ne lépp lu mu digg rek moom mooy am ñëpp rek koy topp. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis